lan lañ def ba réussir lii mooy c'est parce que vendredi bi ñu waree taxaw mobiliser wu xaaruñu kenn ñun le peuple sénégalais c'est dans les réseaux sociaux que des Sénégalais de bonne volonté des citoyens se sont organisés pour gis ne vendredi bii dañu war a taxaw xeex vendredi boobu partout au Sénégal les gens ont fait une mobilisation extraordinaire muy Dakar muy banlieue dakaroise moo xam Pikine la moo xam Guédiawaye moo xam Rufisque muy Ziguinchor nga xam ne ñoom seen taxawaay amul benn Sénégalais bu koy natable may ñaawlu tir à balles réelles yi fay am Ousmane Sonko waxoon na ko ñu bëri di jàpp ne parce que foofu la soqee ko mais à chaque fois manifestation di am fenn ci Sénégal ak Ziguinchor da ngeen gis ne niveau de répression bi Ziguinchor lay gën a brutal c'est comme si que ña fa nekk di xeex bokku ñoo yeneen Sénégalais yi mais loolu képp kuy Sénégalais di patriote da nga war dénoncer da nga war am courage dénoncer ko nga jël sa loxo nga teg ko sa baaraam nga teg ko ci loolu que loolu dafa ñaaw waruñu tere benn Sénégalais bu manifester waruñu tirer benn Sénégalais ci bal ci manifestation waaye ni ñu koy defee Ziguinchor mais loolu pour lan université yi surtout université Gaston Berger de Saint-Louis seen taxawaay rafet na kon nag li xew vendredi bu dee am na jàngat bi ñu ci war a def mooy ñun peuple bi nous avons les clés en main à chaque fois ñu bëgg a teg Macky Sall pression à chaque fois ñu bëgg a wane suñu naqar ñun ñoo ci war a jiitu leader politique yi bu fekkee am na leader politique yoo xam ne joué wuñu seen rôle donte ñu bëri ñu joué seen rôle loolu dama bëgg ñun ñëpp à partir d'aujourd'hui ñu retenir ko kon nag nañu jël suñuy responsabilité si loolu nag laay wax ne bu ñu kenn divertir xam nga la mooy divertir yi di ñu créer ay mots d'ordre yoo xam ne da ngay def activité vendredi war a toogaat beneen vendredi war ko def wala ay type d'activité yoo xam ne taxul Macky Sall reculer Ousmane Sonko waxoon na ko il a toujours été constant Macky Sall rapport de force la xam Macky Sall li mu xam mooy dëkk bi fépp di yëngatu lépp nekk à l'arrêt te Sénégalais yi décidé ko seen bopp adduna bi yëpp teg ko pression ne ko li ngay def ni du yoon dellu ginnaaw mu dellu ginnaaw loolu la xam de Macky Sall xamut ay marches silencieuses Macky Sall xamut ay marche déposé naa marche tere nañ ma léegi damay jaay républicain Macky Sall xamut génn dox fenn Macky Sall libérer les détenus politiques Macky Sall dictateur non au coup d'état après mu jeex Macky Sall li mu xam mooy un niveau de résistance boo xam ne fépp ci Sénégal Sénégalais yi dañuy jugandoor taxaw jàmmar la moom Macky Sall loolu la xam ak nguuram kon bu ñu kenn divertir ci ay mots d'ordre yoo xam ne xëy na mun na jëriñ dara waaye nag doole bi day des loolu dafa am solo ñu xam loolu que ñun peuple sénégalais suñu xeex bu ñu ko délégué benn acteur politique bu ñu ko délégué benn politicien en commençant par moi mu nekk Pastef sama discours lu ngeen ci gis baax na jël leen ko mais dama leen ni ñaan bu leen toog bay jàpp ne bu acteur politique yi wala candidat yi wootewul wala génnuñu campagne que yéen waroo leen jouer seen rôle yéen askanu Sénégal parce que ñun askanu Sénégal nañu spolier suñu droit boo xam ne c'est un droit constitutionnel te mooy droit fondamental bi tax ñun askan wi ñu yëpp ñu yem mooy principe que ñun ñooy tànn suñu njiit désormais ku mu neex ñi fal la ba pare nga yokk sa mandat ba heure ba la neex sa bamba di maase kon nañu comprendre que Macky Sall ñun askan wi ñoo mën jëflante ak moom kon nag segments sociaux yi ma tudd sànq yëpp bu ñu defee ay communiqué def ay artu dem ci presse bi wax def ay conférence de presse ñun ñooy wëyal taxawaay bi sur le terrain ñun peuple sénégalais te bañ cee déglu kenn te maintenir résistance bi foofu laa ñëwee nag ne am na erreur yoo xam ne commenté nañ ko dans l'histoire waratuñu dara ci xam nga mooy lan mooy tàmbali benn mbir xamuloo say objectif wala boog nga jékki-jékki wax ci say objectif dérouté wu après nga bàyyi gis nga bu ñu bàyyee ñi dee mars 2021 kenn du mus a élucider seen sort kan mooy dara kan mooy responsable ñi dee juin 2023 kenn du mus a élucider seen sort ñi deewaat jamono ji kenn du élucider waat seen sort gis ngeen bu ñu bàyyee Macky Sall mu ne oyofal di jàpp di bàyyi bu paree ba liy jàll parce que buy taw moom du fobeere
dina wëri ñëpp ñi doon def manifestation fekk les seen biir kër yi tëj leen ci kaso bi man maa leen wax nii dictature bi ngeen gis ci àdduna bi yëpp di def ay 40 ans seen réew surtout dans les pays africains nekkul période boobu yëpp dañuy noot nit ñi dafa am période yoo xam dañuy oyofal parce que ils sont en mauvaise posture ba jekkuwaat doog a yéegaat ci kaw nit ñi kon bu ñu bàyyee na nga xam ne nous avons définitivement perdu ce combat cette fois-ci nous avons l'obligation de terminer ce que nous avons commencé cette fois-ci ñun dañoo am obligation du ñu tàmbali ñu yeggali ko xam loolu mooy lan mooy xam lu mooy suñu objectif mooy Macky Sall moo xëy indi Sénégal système boo xam ne day tànn candidat yi ci élection ñun ñu xeex ba Ousmane Sonko war a nekk candidat mu forcé jël administration di défier des décisions de justice ñu ut ay alternatives biir Pastef ay Diomaye Faye ak ñeneen ci yeneen candidat mobilisé wu ñoo xam dañ leen recalé illégalement par le parrainage injustement ñooñu ñëw rejoindre yeneen coalition mu xëy din ak waa PDS ne léegi moom dafay reporter élection yi kon ci objectif mooy mu rétablir le calendrier républicain tant que Macky Sall indiwaatul calendrier républicain xeex bi warul arrêté man lii mooy sama discours de depuis dimanche bii passé maa ngi leen koy wax te maa ngi koy waxaat tant que Macky Sall nangu delluwul ginnaaw ne désormais day organiser waat élection yi à temps moo xam après décision conseil constitutionnel moo xam après bi mu xamee ne lii moo fi sës wala mu dem xam ne moom mënatul jiite réew mi tant que Macky Sall arrêté wu wala ay forces organisées comme ni ñu koy waxee contraindre ko ñun waruñu bàyyi xeex bi ci loolu laay ñëwee ci troisième partie bi muy li muy insinué ne ay coup d'état bu amee